mais Cheikh bëggu ko Cheikh nee na sama tarixa bu ko waxtaanee ci ñu dul ñoom ñëpp ay tijaan lañu ndax léegi nga leen gêné mais non li ma wax dëgg la tarixa yëpp a ko bokk man tarixa yëpp laa waxal ndax discipline bi fii ci tarixa Cheikh tarixa boo dem ci tarixa nitu yàlla yi mooy seen discipline respecté tarixa bi respecté sëriñ bi respecté sa mbokku taalibe respecté sa famille loolu mooy tarixa ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax su ngeen fi jógee na ngeen gën a takku na ngeen gën a dundal daayira yi te bu leen warante bu leen war xadara bi bu leen naxante bu leen nax xadara bi lu ngeen def borom xadara bi xam na ko parce que loolu mooy seen première grade xam li ci xolu taalibe jigéen sax dana ko am ci tariqa bi jigéen sax dana ko am te seen jaamu yàlla nay mat sëkk bu leen ko fala da leen jaamu gu mat sëkk julli gu wér laasim yu wér wasifa yu wér dem doxi sa soxla wuti loo am su ko defee yu bëree bëri ñu den ko nett xalifa waxoon lii gis nga boo gisee xadis xaw a jaxasoo lool la léeg-léeg man nit nettali Sëñ Babacar ne woon damay wóor ni du dëgg moom moo xalaat li ko neex rek wax ko nit ñi pour bëgg ñu gëm ko mu ni Sëñ Babacar ne woon loolu na ngeen ko bàyyi bu la wóoru rek bu ko nettali dégg naa keroog ku naan Sëñ Babacar nee na wasifa yi lu ci manqué Cheikh dana ko defar gis nga wax yu mu fekkele te xamul nu mu deme Sëñ Babacar Si dafa mës a bëgg rek tariqa bi dox moo tax fu mu mas a nekk sos na fa géewu wasifa ba mu nekkee Ndar nag dafa forcé woon géewu wasifa ci biir kër ndax booba jàkk yu bari kenn du fa wasifa xam nga léegi la ñu nangu ñuy wasifa ci jàkk yi boo gisee dayra looloo ko indi ndax mag léegu yi dañ daan wax ni wasifa dayra yi gune wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم أعطنا ولا تحرمنا وارزقنا ولا تنقصنا وارحمنا ولا تهدنا وفرج همنا واشف غمنا واهلك عدونا وانصرنا ولا تخذلنا واكرمنا ولا تهنا واكرمنا ولا تقطعنا واجرنا ولا تعجل علينا واحفظنا ولا تضيعنا انك على كل شيء قدير يا افضل القادرين ويا افضل القادرين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعصيب وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون إلهي يا إلهي يا إلهنا إلهي توبة قبل الموطن وناب بي البدور